بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما sunu mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu ak bu baax di leen baal ñaan sunu borom bi nga xam ne moo am jéggal yal nañu ko yàlla boole defal bi jaay wujudi sallallahu alayhi wa sallam ñu sant yàlla bu baax bi nga xamee ni tabarakallahu génn nañ ci fukki fani yërmande génn ci fukki fani njéggal di dugg nag tey ci sunu fukki fani njot ci safar yem mook ñuy jeexal xasida Sëriñ Babacar Si bi mu def ci shahru ramadan araf bu ne mu def sa benn bayt mu yem mook démb ñaar fukki fan ñu jeexal ko tey rek xanaa mu ñuy wax rek tabarakallahu julli gi mu julli ci yonent bi nga xam ni moom moo jeexal xasida bi démb waxtaan nañ bayit bi nga xam ne moo jeetu muy naja kulla mar'in sa'imin wa huwa qa'imun wa xawda min arrahmani afwan muabbada tey nag ñuy tëj ñu ko ji ko tëj ndax Sëriñ Babacar Si radiallahu taala anhu buy def dara wala muy bind dara dafay commencé ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag di ko jeexale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi mu defee juróom-ñetti bayit nga xam ni araf yi boo ko xoolee shahru ramadan juróom-ñett la bayit juróom-ñetti araf la mu def ko juróom-ñetti bayit nag mu def sa benn bayit boo xam ne day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alal man xammanna akrimil xalq jumlatan salaamaani maa ali wa sahbin zawi iqtida moom bëgg rek ñu tënk ko benn ndax julli ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Babacar Si bu ne ala man xammanna akrimil xalqi jumlatan doora indi di ñaanal yonent bi mu ne salaamaani mooy salaatu wa salaam boobu mu ci boole salaamaani maa ali ak ñan wa sahbin zawi iqtida Sëriñ Babacar Si dani boo koy firi da nga naan salaamaani mooy salaatu wa salaam boobu ala man xammanna yàlla na nekk ci yonent bi nga xam ni mooy ki nga xam ni mooy bëri may tabarakallah ñu laaj ko kan la mu ne akrimil xalq mooy ki nga xam ne moo gën a tedd si mbindeef yi jumlatan mbooleem seen na koo xalaat rek sa xel ci ku mu dem rek yonent bi moo ko gën a tedd koo xalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a tedd ànd koog maala aali mooy ak ñooñam yi mooy ni ma la mën a waxe mag ñu baax ñi ak nitu yàlla yu baax yi tabarakallahu yépp Sëriñ Babacar Si dafay ñaanal yonent bi waaye nag ñaanalaale maala aali mooy ak ñooñam ya wa sahbin ak ay saxaabaam yan saxaaba nag ak yan ñooñ moo tax ma yoon zawi iqtida ñi nga xam ni seen lépp ñi ngi ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yow mi nga xam ni yaa ngi ñoo doon déglu si shahru ramadan si suñu émission bii nga xam ne mooy galsen 7.com ñu firil la shafa kulla qalbin zi salimin taabada min allahi dayfun mukram shaa isbada ba ci naja kulla mar'in sa'imin wa huwa qa'imun wa haada min arrahmani afwan muabbada insha allahu taala suba danañ la ko commencé toppal ak yeneen yiñ ciy teg ñu gën a góorgóor baax ne xam ni kuy woor ku mu mën a doon li ngay def mooy del julli waxtu juróom del wax ju baax del jëf ju baax ndax loolu mooy tax sa koor nangu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam danga woor weeru koor ba mu jeex yàlla nangul la sa koor bàkkaar boo def bu njëkk ak bu mujj yëpp yàlla dala koy jéggal waaye bu leen fàtte salaatu tasbih xam naa suba insha allahu taala dinañ leen wax nan la ñuy defee salaatu tasbiha ak njariñ bi nga xam ni moo ci nekk kon nañ gën a góorgóor bu baax di sant bu baax encore une fois waa daayira mutahabbina fillahi ak waa daayira sopp Seydil Hadji Malick ka nekk sa bopp di Mouhamed Sissoko muy daayira sopp Seydil Hadji Malick ak sunu présidente kii nga xam ne mooy soxna Awa Ndiaye waaye di nuyu bu wax sama jigéen soxna Diye tabarakallahu soxna Maymuna ak xale yee tabarakallahu ñoom Haji Cheikh Ahmed Tidiane ak Babacar Baas ñoom Haji Makhtar ñoom Haji Abdallah ñoom Haji Omar nga xam ni ñoom foo leen fekk rek ñuy dox rek la ñuy dox rek mooy si service yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyuwaat ñëpp insha allahu taala di leen jox rendez-vous jeudi laylatul qadr feesa Tafontin muy daayira mutahabbina fi llahi
insha allahu taala yàgg nañ koo def ñu ñaan Baye Diop Baye Cissé ak Hadj Babacar Mbaye Fall yàlla na seen taxawaay yàgg soxna Joor ak ñi mu àndal soxna Ndeyru Ba soxna Musu ak soxna Umu Kamara tabarakallahu ak jigéen ñi ñu àndal ñépp nga xam ni booba léegi ñu ngi sonn pour seet lan la ñuy def ba lañ fay def tabarakallahu ku fa ñëw ñaan boo ñaanee ba pare xéewlu door a dem kon yal na yàlla def seen yéene yegg Hadj Babacar Fall ci taxawaay bi Hadj Babacar Ndaw tabarakallahu ak ñépp ñi nga xam ne ñoom xaaji Fare ñoom xaaji Amadou tabarakallahu yal na yàlla fay leen si seen taxawaay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu duñ fàtte suñu cameraman Hadj Souleymane ñal na ko yàlla defal xéewal bi jaay wi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu